daal Birame Souleye dana daal ñu bari. waaw très rapidement ci Birame Souleye ci manque de responsabilité ci ñeme yàlla ci dëgër fit ci dugg ci loo xamul ak ci bandi bandilu kilifa dafa am yoo war a jombal sa bopp c'est-à-dire que te ñoom problème bu ñu am waxaleen ko yóbbee nag bari nañ wax amuñ xam-xam ñeme nañ yàlla am nañ fit non c'est grave li parce que boo xoolee c'est comme le cas de Hadjibou à l'époque un ancien ministre du budget, un inspecteur du trésor de formation, un ancien premier ministre du Sénégal, avec une carrière internationale. Moom sax au moins il a insinué nga ne président dafa jox mais président ku ko xam ne du jël xaalis Sénégal di ko jox te ñu ko soxla defi alors mais loolu sax tànne na bien que du yoon campagne internationale bi ñu def di jabaru Sénégal di yàq deru Sénégal loolu pour lan la. d'accord alors monsieur le ministre en quelques secondes ci responsabilité. oui jàng droit jaar université jiite un groupe parlementaire à l'Assemblée nationale am liggéey gi ko doy sëkk ci li ñu ko dënk en tant que député askan wi nga taxaw di wax ay waxu dof waxu xale. wax yoo xam ne amul responsabilité amul maturité amul intelligence qui crée un incident diplomatique ambassadeur bu Sénégal bi nekk Côte d'Ivoire ñu koy convoqué. même les Sénégalais qui vivent là-bas. mais c'est très grave. ils ont peur ba pare li mu wax c'est grave. président Macky Sall yéen ñii candidat yi lim ay tur. seytaane mënut a weesu loolu quoi dugg ci parti jàmbur di lim ay tur diw ak diw moytu leen lekk diw. parce que mun na leen assassiner comme li diw def donc non seulement il a accusé le président du Sénégal mais il a accusé le président de la Côte d'Ivoire. D'accord alors mais c'est très grave. c'est très grave donc li ñuy wax muy ñun muy journaliste muy chroniqueur muy homme politique nañ koy xoolaat. d'accord ñuy wax lu ñu wóor du ñuy wax ñu leer. c'est important. Tourando ma bàyyi la ak.